alayhi salaatu wasalaam. di leen siyaare yéen ñi fi teew ñëpp kenn ku ne ak nan fi teewee yëg nañ ko jàpp nañ ko ñu lay ñaanal yàlla waxtu wa nga toogee di waaw bi nga fi ñëwee ba ngay dellu yal na yàlla def lépp mu di aw yiw yal na yàlla def lépp mu di ak yokk yal na yàlla def lépp mu di ak njëggal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci jiital ñi nga xam ne ñoo waral lii am tey muy ñi nga xam ne Abdou Diouf moo leen jiite ak Abdou Ndiaye mii ak Abdou Mbaye ak sëñ Mbàkke ak sëñ Xaadim mais ak ñeneen ñi nekk ci biir ba ci soxna Sooda Ndiaye ñoom ñëpp kenn ku ci na nga taxawee yow xam nga ko ñi ngi ko seqal xam nañ ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax suñu xol sedd na suñu yaakaar it dolleeku na xam nañ ne lii kat bu fi mag ñi jóge woon bàyyee leen ko it ca kanam la jëm waaye du leen ci ginnaaw te képp kuy liggéey boo sañoon foo sonne am ku la aw ndokk ba nga xamee ne coono amagul ba pare nga am ku la aw da ngay faste say loxo topp ca ginnaawam di ko seetaan ndax jamono ji soppeeku na ba nga xam ne pexe yi ak man-man yi gone yi ñoo ko dese yow positif rek ngay demee waaye lañuy xalaat di ko jëf amaana yow sax sam xel du fa yegg te nit boo soxalul boo gisee ku la gën a neexum xel da nga ko koy nangul ndax dañuy wax ne xel puso bu wadd la mag mën na koo for waaye gone mën na koo for kon ndokk bu ngeen ko foree te foral lu ko mënoon ngeen koo for jariñoo ko feneen fu ñuy lor waaye ndokk bu ngeen ko foree def ko fu loo xam ne dañuy jariñ te mooy fan fu ngeen gis mu xotteeku ngeen ñaw ko fu ngeen gis muy waaju xotteeku ngeen defaraat kon jërë ngeen jëf suñu xol sedd na lool ci yéen boo gisee lu nangoo ànd ak yéen ni yéen di doxee daf ñoo doy nit de bu fekkee na mooy doxee doy na la wala fi day wax ne gone bu loxoom setee mu mën a bokk ki mag lii ngeen di def ko seen bopp ngeen koy defal boo liggéey bu ñu leen di fay duñ tàggu kenn yàlla buy fay jaamam du tàggu kenn day tibb la mu koy fay rek fay ko kon yàlla na ngeen ko yàgg a def yàlla na ngeen ko yàgg a def te dajeel ci ak ngërëmul Serigne Touba yàlla na leen yàlla musal ci lépp pàkk boo xam ne dafay dogale nit ki di ko yàqal jëfam ji baax yàlla na leen ci yàlla musal lépp lu ngeen di dàq te muy lu baax yàlla na ngeen ci jot lépp lu leen di dàq te muy lu baax yàlla na leen jot waaye lépp lu leen di dàq te muy lu bon yàlla bu mu leen séen yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla aar yàlla na leen yàlla sutural yàlla na yàlla yokk seeni wërsëg yàlla na yàlla yokk seeni daraja yàlla na yàlla yokk seeni maqaama suñu xel sodd na guy suñu xelit dal na jëf ji rafet na coono bi metti na te kenn wunkut kenn jàmbatu lépp ànd naa ko séef kon jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf wax ji lu mu bari bari benn baat la te mooy jërëjëf te ki jëf lu jar a jëf moo koy dégg jëf ngeen lu jar a jëf kon di ngeen ko dégg yéen a ko moom jombu leen bu doon mbubb ku ko ci sol mu yem ci yow kon jërë ngeen jëf di sant ñi nga xam ne ñoo doon jàng mboolem ku fi toog yëkkati dégg nañ lépp ñi ngi lay bàyyi Serigne Touba mi nga xam ne moomi xasidaaw te joxe woon ndigalul ñu di ko jàng kon ku koy jàng yaa ngi jàng ci ndigalam te ku jëf ndigalul Serigne Touba dana la fay kon ñi ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan ak kàttan ak man-man ba yéen jigéen am ci liggéeyal Serigne Touba ci xasidaat yii ngeen am ko ba dajeel ngërëm ak Serigne Touba bu njuumte amee ci man la ndax sëñ Fallou mi nga xam ne moo fi ñëwoon di jàng léegi daaw teewoon na fi bis bi ñor ko ba muy ñëw bàyyi programme bu mel nii foofa jógee fa di ñëw yàlla defal am ndox ci moom mënoon naa wax ne fee ma jëm kat mbaa lii wóor na xelam ñaaw wàññeeku te keneen ku mu dooroon ba wàññeekoo it kenn du la yedd dama doon dem ca xew wa yàlla dogal ma def soog wàññeeku kenn du la yedd kon bu yàlla dogalee mu jaayante ba ëgsi ñëw ngir yàlla ak jëm ñi sëñ Ibrahima mii mu fekk si ak sëñ Mbàkke mënuñu koo ñàkk a jox mu jàng ndax man ñoom lu leen neex neex na ko nit ku nekk sa jamono nga am te man du leen neex ñoom ñaar neex na ma comme bëgg nañ mu jàng bëgg naa ñu jàng bëgg naa may mu jàng ndax boo ko defee sagal nga leen siggil nga leen te nit amul lu dul xaritam ak wëllëreem nit boo bëggee jubóo moom lam fonk da nga ko koy fonkal
la mu woon ginnaaw nga wanle ko ginnaaw ginnaaw ñoom bu ñu fi ñëwee ngir yàlla man sama jëmm jii taxul jëmmi sëñ Mbàkke tax ak sëñ Ibra ak Abdou Karim mii di seen mag kon bu ñëwee li ñu am dañ koy bokk ak ñoom soo gisee ma ne ko jàngal muudu bu waroon bàyyi 21h bu ko neexee jàng ba 23h ñii nga séen ci base bi ñu toog muudu mooy ñi nga xam ne ñoo la soxla woo la keneen koo fi gisoon dafa wàlli si ku wàlli si nag kenn mënu ko téye waaye ñun ñi dëkk ci kër gi soxla la sam njàng neex lu ban nga doy na ñu woo la ñoo ngi ñuy toog kenn génnul ñii ñoo fi dëkk ñeneen koo fi gisoon lu base bi xumb dañoo wàlli si te it ku xëyal la suba ba heure bi jot bu dee maa ngi ñibbi amaana buy dem du la tàgg waaye ñi nu am ñi ngi nii toog di la déglu te boo continué ba 0h ba 1h ñun dañuy continué di la déglu ndax xasida yi duñ ci doyal xam nañ ne yow mi koy jàng doo doyal waaye ñun ñi koy dégg duñ doyal loolu nag sant yàlla la te it dañ noo jig rek ndax bis bu doon ñëw booy ñëw kenn du la yëg da ngay dox ñëw wala sa romb la indaale la am na boo xam ne Moussa Diouf moo la xàmmee indaale la nga ne ci saret ñu dem a dem ba di la woo ngay ñëwal sa bopp ñu dem ba ñeneen di ñëw te ki nga xam ne booy añ sañoo lekk bàyyi ko bu ñëwee fekk xéwal gu mel nii mooy ne dama ci bëgg barkeelu sañoo ko koo xañ te it boo amee gan lan koy ganale mooy li nga am rek gan gi nga xam ne amul lu yëkkati baatam ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa da nga ko koy may mu yëkkati ko ca ndax moom loolu ko tax a jóge këram waaye jàppal ne suñu xol seet na guy ci yéen ñi nga xam ne yéen a doon jàng ki njëkk a tàmbali ba ci yow mii mujj a bàyyi kenn ku ci ne bu toogoon di jàng bu seeti looy ne sëkk guddi gi Sëriñ Tuubaa moo mel noonu fii ne kenn bokku ceeg sa morom dama doon jàng waaye bu yëkkati rek baas bi gis nga ni muy def bu keneen toogee nga ne xanaa kii de moo tax fi jóge waaye fii ne lii nga jàng nii moo tax li nga jàngoon daaw maas ñii toog moom ci boppam xam ne lii mu jàng moo tax li mu doon jàng daaw loolu nag sant yàlla la te xam nga ne sëñ Fallou mii fi jóge ay jàngkat yi yéen kenn ku ne leer na la leer yàlla li mu doon wax ci yoon la ko teg njàng mi neex na wow na koŋŋ na wow koŋŋ mooy njàng mi yàqu tey neex naa dégg njàng nit ñi bu neexut woon kenn du joxe sa alal laaju kenn nit ñi dañ koo dégg seen xol fees dell Serigne Touba ñu jóg fekk fi teral ko te yéen ñii di jànge woowu leen kenn ne ko kaay joxe dañuy xool seen xool sedd ñu ñëw di leen teral ngir jëmmi Serigne Touba barkeeloo ko ci xasida yi nit ki bu jàngee fukki minute ànd ak pas-pas moo gën nga jàng fukki waxtu yoo xam ne ànd ak pas-pas Serigne Touba boo koy jëfal da ngay fas la nga bëgg yéene ko ca jàng ko ci fulla ak fayda moo ànd ak pas-pas loo ca bëgg rek mu defal la ko ndax moom xasida yi lam di ñaan suñu borom nangu na lépp dem na ba ne balaa may bind sax suñu borom danaa ko waxal li nga bëgg may ma ko ba noppi may rafetal ndax bëgg amulaay ndax su jekkee may ma lu ma ko ñaanu dañ naan kii damaa gën a léegi ñeneen ñi damay yoonal rek waaye fekk na lii may bind suñu borom may na ma ko ba noppi muy yoonal wane ne lii kat naa ko ñaan ndax kii ñaan naa la xab lii ba mu yàgg mu naa ijxal yàlla kuy wax ak moom sañoo ko ne defal nangam waaye bu doon nit a da nga ko naan defal waaye nag yàlla kuy wax ak moom it da nga naan yàlla maa ngi lay ñaan nga def te Serigne Touba am na ci mbir yu bëree bëri du wax boo ëpp la naan déedéet ijxal lay wax te ijxal boo ko wax mooy defal nangam kon jërë ngeen jëf yàlla ngeen dajee ak ngërëmu Serigne Touba suñu xol sedd na lool yàlla xam na ko suñu xol sedd na lool liggéey jàng yépp na nga koy dégg njàng mi rafet na wow na manees na koo dégg te li ab murid soxla ci njàng mooy lu feesal xolam rek te gis ngeen xol yi fees na jàll kenn koy dem nga ba fa nga toog xam nga ne sa jëmm jee fi nekk waaye xel mi ak xol bi dem na ci Serigne Touba bu yàgg ndax ñun ñëpp Serigne Touba moom mooy ki nga xam ne bu suñu yaram tàngee jet moom la ñuy xalaat ndax ñii doon daanu kenn koo ci laaj bi muudu doon wax du la ko wax waaye leeru xasida yi mooy dugg ci xol ba xol bi fees fuur bu fuuree roga ñu tóor na duusu géejee doon baawaane ba sëriñ bi liggéeyal suñu borom noonu la xolu taal yi di buusoo di fees dell akuk leer bay daanu di mbëkk wala ñëpp seen alal di joxe kon yéen yëngal nit ñi ba ñu yëngutu kon xam na ni lay wolof njaay naan lu yëngu la ko yëngal ëpp doole loola mooy nit ñi doon yëngu yëpp xasida yi leen ëpp doole ndax Sëriñ Tuubaa mel noonu kon jërë ngeen jëf yàlla ngeen ko yàgg a teewe yàgg a jàng ñu yàgg leen a déglu nga dajee ci ñun ñëpp ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa nuy jërëjëfal jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wa di berndeel gan ñi bañ fa jógee it ñoo ñëwaat ci baas bi
di taaral baas bi boole ci yëkkati seen alal di joxe kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàmm ak sutura ak xéewal ak tawfeex bu sax dakk ci barkeb Sëriñ Tuubaa kenn ku ne li nga su daj ci bis bii yàlla xam ne ne xam nañu ko ndax dañuy dem di ñëw di góorgóorlu ngir def ci bis bi ba mu jekk jàpp ne leen dañ ngeen ñu ko raw kon ñu ngi leen di massawu coono yi di leen ñaanal yàlla sutura ji sax dakk ci barkeb Sëriñ Tuubaa yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla aar yal na leen yàlla wormaal ba ñëpp rus leen ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina fu ci leen jógee lu mu sori sori ak lu mu jege jege ñu ngi lay massawu coono ba di ko bokk ak yow di la wax ne ñoo ngi lay dalal di la ubbil suñu xol ci teraanga joo xam ne amuñu lu moom te mooy def na ne suñu bopp yàlla leen yàlla suturaal sutura soo xam ne kenn du ko mën a wuññi ci àdduna muy dem ba àllaaxira suñ borom ubbi leen bunti àjjana ngeen tàbbi ca ñu jéggulu ci ab yóbbante buñ ñu jox soxna Naar def na ko nam ko daan defee yal na ko yàgg a def yàlla leen yàgg a laaj ngeen yàgg koo jox li ngeen di joxe yal na yàlla barkeel la ca des ba bu déwénee kuy ñëw yéeg na yokk nga yàlla mën na ko sañ na ko yal na ko def bi mu laajee joxoon na ma junni nee na moo ko barkeeloo ci jàngkat yi joxaat na ma junni ak ñeenti téeméer nee na moo ko ci barkeeloo ci liggéeyu jàkka jii moom nag moo ma yóbbante woon loolu waaye dana léeg-léeg nit bu ne xam na boppam li mu bëgg ma wax ko su ma ko waxee amaana lii ma bëgg a waxtaan du ma ko mën a waxtaane moo wax ma ne Abdou Mbaye waxal ma ko ne waxal nit ñi ne leen nangam nangam waaye ab yóbbante la bu jóge ci moom te bëggu baa yàq waxtaan wi moo tax ma yóbbante ko Abdou Mbaye ndax nit ku ne xam na boppam bu ko defee nag ñu waxtaan ci lenn ci ki nga xam ne moo waral lii moo dajale bi moo fi dajale nit ñi xam naa fàttali konte rek lay doon te it xaw naa guddi waaye dañ ko doon sàkku te jamono yooyu fekkoon na nañ ko bëggee woon mënta nekk looloo taxoon amul waaye du dara kii nga xam ne moo fi dajale tey jii muy Serigne Mor nit la woon ku bëgg lu baax fu mu ko déggoo nit doon na dem wuti ko ci ndimbalul suñ borom ci la ko yàlla boole ak Serigne Touba ndax waaye juróom moo demoon xumaat te gànnaar war gi leen fekk ko Serigne Touba jébbalu ci moom ba mu jébbaloo ba noppi mu laaj ko fan nga dëkk ci réew ma mu ne ko ca ginnaaw xombal mu ne ko ban la dëkk la gën a jege mu ne ko jege na Ngame de ci la ko ñaanal tibb ñaari loxoy tàndarma jox ko bi mu ko ko joxee maam Abdou daal di jël kaala gi mu kaala woowoon lal ko ci suuf jël tàndarma ji def ci summi mbubb mu mag mi mu soloon takk ko ci ndiggam solaat mbubb mu mag mi romb nit ñi ndax jamono yooyu boo nekk ci Serigne Touba laa jóge lii laa yor bu dee mbubb danañ ko xotti bu dee ñam danañ ko nangu ci yow ba boo amul chance du yegg sa kër mu génn nag loxoy neen daal di gis ñëw waraat giléemam ñibbi si waat fii ci parc bii nu toog bi mu ñëwee bëgg ko yóbbul giléem gi ci sëñ Aliou Sall ndax sëriñ bi moo ko doon boo demee nga joxal ma ko Aliou Sall boobu sëñ Aliou Sall ma nga fee ca Ngame te Serigne Touba moo ko joxaloon ndigalul mu sañ ci foofee bi mu ñëwee amul ko yóbbu giléem gi ndax booba coono bi jàpp na ko mu bëggul ko yóbbul ci sëñ Aliou Sall te boobu Serigne Mor nekkul mag lool ba yóbbu bi xawee jafe mu ne ko man de bu ñu ma ko takkalee mën naa koo yóbbu mu ne ko mën nga koo yóbbu mu ne ko waaw ñu takkal ko giléem gi mu yóbbu ko bi mu demee yeew giléem gi toog ñu wax sëñ Aliou ne ko am na gan buy nuyoo kat ñu ngi ci biti sëñ Aliou daal di génn daal ne ku fi indi giléem gi ñu ne ko kii mu tourné gis sëriñ Mor ne ko ku fi indi giléem gi mu ne ko man mu ne ko giléem gii yaa ko fi indi mu ne ko waaw mu xool sëriñ Mor xool giléem gi ne ko giléem gi yaa ko fi indi boobu ñett yow mu ne ko waaw mu taxaw fa mu taxaw ne ko warlu naa la àjjana yow ak lu soxti koo gi ci yow ak ci loo soxti ko te boobu gisagul Serigne Touba te Serigne Aliou Sall waajur Serigne Cheikh ci sor ci yor ku ko xam-xam nga ne wax dëgg yàlla dafa feesoon dell ak leer ndax bi muy sañ ne Ngame gii
ñëw na ay yoon bu dikkee sëñ Tuubaa ne ko du foofu ànd boole ba bi mu ñëwee tëdd ko di gis ak jeneer di jóge ci suuf jëm kaw asamaan ba mu dikkee sëriñ bi ne ko egg nga foofu la muy ngame gii tey fi ñuy wax sëriñ yaay jaar ba tey ji ñu fay def màggal gi ñuy def mu warlool ko la mu ko warlool sëriñ moo loolu del si waat fii ci parc bi fii ñu toog néegi maam Thiam mag ñi fi nekkoon nee nañ ma fii la nekkoon ba bi fi doj yi jógee nañ wax ne yàggul lool ginnaaw bi sëriñ moo war jógee ca daara ji ba ñëw Cheikh Moustapha yebal sëñ maam Samba Tukulóor Ka mu ñëw natt loo ko kër gii ne ko na ma téeméeri mètre te jublu benn loolu waral kër gi tox dem ba fee waaye fii ñu toog fii nii ci la bokk yàlla dogalee sëriñ Moor ñibbi si waat ci kër gi fekk fi waajuram nekk feek moom ba yàlla dogal waajuram yóbbu Baye Abdou Karim ak keneen koo xam ne jarbaat na ci moom ñu dem fa toog fa ab diir ñibbi si waat maam Abdou àll bu tàngoor di wax ne dajeeg borom jamono liggéeyaloo ko te amoo koo ko jox mu liggéey la man Abdou Karim man Abdou Ndioge de lii metti na ma ba njàmbat la bari sëriñ moon ne ko ndax boo mu yóbboo danaa dem de te su ma demee danaa fa toog mu ne ko su ma la yóbboo dina fa toog mu ne ko waaw mu ne ko bisimilah moo tax sëriñ Mor daal faral di wax ne àllarba jëba sama waajur jiitalee teg ma ci digganteem ak sëriñ Touba ma nekk seen diggante mu ne ma jébbal naa la kii àdduna alaaxira du ma ko fàtte mukk ba keroog moo koy fekk yàlla dogal mu yóbbu ko Njaaréem fekk boobu bi sëriñ bi jógee Gànnaar dañ ko faa jële yóbbu ko ci yéen Jolof ba mu jógee ci yéen Jolof ci la door a ñëw Njaaréem bi mu ñëwee Njaaréem ci la ko maam Abdou Ndioge yóbbu mu nekk fa ak ku tedd nekk fa ab diir am na benn bis mu wax ne ki ne xam ne moo doonoon jëwriñam bi Sëñ Tuubaa da ko woo di ko defarloo ab bunt bi mu ko dee damaa bëggoon nga fàggul ma fii bunt yaram wa dafa tàng dafa kontaan ba dafa mbëkk seet di daanu mu ne ko ah yow Ablaye yow xarala woo dara di daal ne ana Mor Ndiaye nee na ma ne ko Mbàkke mu ne fàggul ma fii bunt nee na ma daal di laxasaayu daw dem wuti ca marché ba lu ma am ngir mën a defar bunt bi nee na bi ma ko defaree ba noppi damaa toog ci bunt bi sëriñ bi mu jullijee ba ñëw nee na boobu sëriñ bi bu la santee dara loo dem ne ko noppi naa da nga koy defar ba noppi rek toog moom lu ne dafa am heure ak bis boo xam ne ci lay def loola nee na fa ma toog la julli ji ba ñëw romb fa daal ne ma noppi nga ba ne ko waa nee na mu ne ko ubbet yër nii yëraat ne xàkk saa nii laa ko bëgg moo tax xàkk saa jooju moo ko topp ba mës a tàmbali lu yëri mës a def it duñ ne accam bari na ñu daa ànd ak moom di dem Touba bu ñu ko rombee danaa bunt bii de maa ko fi def ci ndigalu sëñ Touba mooy bunt yooyu nekk Njaaréem ba féete penk danaa wax ne bunt bii de maa ko fi def ci ndigalu sëñ Touba daana wax it ne am na kees boo xam ne ku fi sëriñ Touba ma saa toog sa tànk dina la woo ba nga ñëw ma laaj la loo fi doon des ba mu des man daal ne teg ñëpp ne teg mooy bu ngeen ma laaj lu tax ñu ne ko ah lu tax bu ñu ko xamoon de mu baax mu ne man de dama daan dem ca marché ba wut tame su ma ñëwee lay gees gi ba mu daj ma wut dénk wan ko ginnaaw di arrière di maasale di arrière di maasale ba ci bunt bi loolu rek laa fa daan def moo tax daw mën a wax doom bi de daana waxit ne bi yàlla dogalee ku tedd ki bàyyi ko fi ñibbi Touba dama faa nekk ab diir dañ koy tënk ndax guddi na te dañ koo sàkku rek faw ñu tënk ko rek jaar ci jàll mu ne bu ku tedd ki ñibbee Touba ma des ba ma toog ba benn bis ma woo mel mag ne ko man di sama waajur ma fi joxe woon ci ku tedd ki te ba ñibbee Touba ba léegi jotul bu ma digalul defal lii mbaa bul def lii wala dellu te it aw ma digalul dellu ma lay laaj ñu ma def mu ne ko waaw moom bi da seex bi dafa dem Touba waaye bu ñëwee da ngay wut sa addiya boo ko siyaaree ba mu ñaanal la da ngay dem ba ci buntu ba nga dellu si waat toog ndax Cheikh Moustapha boroomu xel la boo ko defee rek dama xam ne am na loo soxla nee na ma def na ma wax bi sëriñ bi ñëwee rek ma ñëw siyaare ko jox ko sama addiya tàllal samay loxo mu ñaanal ma moo ñeeku dem ba ci buntu ba ñëwaat toog nee na mu sikkil xool ma ne ma ndongo li lan la woon nee na ma ne ko man de sama waajur moo ma fi indi woon ba mu fi jógee ba tey déggatuma kenn ni ma defal ndax ku tedd ki moom ma daan wax defal may def te ba mu fi jógee ba tey déggatuma ku ne ma defal te aw ma digalul dellu mu ne ko foo dëkk ci réew mi mu ne ko Bawol mu ne ko fan ci Bawol mu ne ko Xombal mu ne ko ban dëkk nga gën a jege mu ne ko Burundi mu ne ko waaw baax na di Cheikh Moustapha demee ba mu yàgg benn bis mu dem Touba ñëwaat dafa ñëw ubbi bunt bi ne ana Mor Ndiaye Burundi loolu moo indi turu waaye fii Daaru Rahman la turu Cheikh Moustapha wooye moo ko topp ba tey jii ñu naan Mor Ndiaye Burundi nee na ma ñëw
mu ànd ak man ba ci boo génnee kër gu mag xur woowu ngay gis mu ne ma fii de ma nee sa fee tuur aw ñax liggéey fi Sëriñ Tuubaa waaye jaamu fi yàlla. nee na ma nekk foofee di fa liggéey di roose comme lii ñuy def ci tool yi mu nee na ma defa di roose gas sama siyaan di roose ba mujj nit ñi di ñëw ci Cheikh Moustapha naan ko waaja nekk féere yi bu dee nit a dong léegi mu faatu ndax léegi muy liggéey nit kese mënu koo liggéey. nee na bi coono bari ba bari Cheikh Moustapha ñëwul boppam ci tool bi mu ko wëree xool ko day ma ak saa daal di wàññi fukki nit ak ñaar jox ko ne ko ñii nañ la jàppale ci liggéey bi waaye Cheikh Fall Kawa ba yoroon jumaay Touba nee na ma man mii fukki nit ak ñaar laay fukki nit ak ñaar ca laa bokkoon yëkkati kursam jox ma ne maa ko fasanteeg yow kóllëre ne ma du ma am ci Cheikh Moustapha suñ moo sa waajur ma ko bay moo yoroon jumaay Touba ba ni mu nelawee ne ma liggéey ba ca laa comme dama ko daan dégg te gisuma ko ca bokk ba ma ko waxee damaa yegg suuf toog man nag Abdou Lahad Mbacke kii xam na ko moom Xarit Touré ak Jili Mbacke ci laa yegg suuf laaj ko mu ne ma nettali benn par benn heure bi ñu daan xëy ba bi ñuy wàcc mu ne ma sa waajur moom kese ba mu fay nekk amul kenn kuy ñëw fekk muy nelaw guddi ak bëccëg waxtu woo ñëwee yaa ngi fekk muy dugg di génn bu dul day julli rek mi ngi dugg di génn looloo waral ñu ne seex bi kii bu dee nit dong dégg ñu bàyyi ko fi nee na ñun dañ daan xëy fajar di roose ba midi ñu door a yeggal ci fukki nit ak ñaar ak sëñ Mor muy fukk ak ñett kon wax dëgg yàlla jàmbaar la yal nañu ko yàlla fayal mu nekk ca loolu sax ca ba làq gën mu Cheikh Moustapha mu ne ko dama laa bëggoon a yóbbu Taïf kat waaye ginnaaw yàlla ñëw na akub dogalam dama lay delloo ci réew ma say mbokk jëriñoo na nga nekk fa ab lamp buy leeral loolu ko indiwaat fii ci kër gi waaye kon bu liggéey ba matee Taïf la ko noonu yóbbu fan yàlla dogal maam Abdou Ñonge suñ borom dogal wàccu liggéey sëriñ moo daana wax ne ba ma nekkee ci kër ga fekk sëriñ Cheikh Gaynde Fatma jóge gànnaar ak sëriñ Mbacke Madina Cheikh Moustapha da leen doon tërbiyee di leen tëj ci kees bu noppee mu maaseelu kees gi ne bu leen fi kenn fekk ak ndox wala naan nee na dama leen daal yërëm ba mu yàgg damay tàngal café def ko ci ab cafetière jëli leen ko ne leen nag bàyyi leen fi baraada bi bu ko kenn indi ndax bañ ko gis ay tànk ndax yërmaande ji mu amoon kon moom xamoon na ñii mooy kan boo gisee Serigne Mbacke jaral fa li mu ko jaraloon da koo xamoon démb tey door ñëw nit ki nga bokkal kër bu la nee kaay nu tukki te ànd boo ca sawaree da ngaa xam jikkoom da laa doy waaye bu la jikkoom doy doon na ko ànd ak moom da ngay tànn keneen da nga maa demal rek man di jékki ko bu demee nga wut kala doy moom Serigne Mbacke ba mu ko doy yàgg ba mu jógee gànnaar ñëw fa mu gis jikkoom ca la ko doyee mu laxasaayu ànd ak moom ba tax na bi mu àndee ak moom dafa mel ni mos a gis Mourou Moustapha ndax buy wax fii nag da nga naan sëñ Mor moom Serigne Mbacke Madina ndax pëstéer bu mu amoon te li koy firndeel mooy koo xam ne ànd ngaa Serigne Touba ay at tuddee ko doom ànd ak Cheikh Moustapha fukki at ak juróom-ñett tudde ko ñaari doom muy waajur kii ak Moustapha mi nga xam ne noo bokk ndey ak baay ànd ak Serigne Mbacke Madina fanweeri at ak juróom-ñett tudde ko ñetti sëñ Mbacke muy Serigne Ndiaye Fall ak Serigne mii ci kër gi ak man mii di wax kon kooku pëstéer bam da doon màgg di yokk kuy dem mu nekk ca liggéey ba Cheikh Moustapha yàlla dogal waajuram wàcc mu indi ko fii ci kër gi dëër ko fi yebal Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak sëñ Mbacke Madina ñu ñëw fii ba ci armeel yi ñaanal maam Abdou Ñonge door a ñëw fii ci kër mu joxe ndigalu it ne képp ku fi wàcc nañ ko denc fii moo ko mu denc Touba ñooyam léegi nii lañ tàmbalee yóbbu Touba ba muy tabax jàkka yi Daaru Xudoos waaye képp ku fi mos a bàyyi ko fii lañ koy denc waaye ba mu demee foofa damaa xamatul kër mbaar la dëkkoon muy Badara Cheikh Sène am na kenn ku ci njëkk a nelaw moroom ji yóbbu ko ca lañ tàmbalee denc foofu waaye mboolem ñi ma sa ànd ak moom fii ñu ngi fii ci armeel yi mu saxtee loola ànd ak Cheikh Moustapha bi mu fi bàyyi ko mu laxasaay takkuwaat ba dëgër ànd ak sëñ Mbacke Madina daana wax ne sama bët bii de teg naa ko ci jëmm ju tedd je muy Serigne Touba ba mu fa bàyyi ko jàmbaaram ji Cheikh Moustapha ma ànd ak moom mu fees dell adduna bi waaye Serigne Mbacke mii de kenn xamul lu mu doon te yéen ñi xam Serigne Mbacke doon tey gone ngeen di ngeen di dégg ci moom ñu koy wax xam ngeen ne li ñuy wut ci nit lépp dañ ci moom mooy nit ku jub nit ku ragal yàlla nit ku baanu ku am yërmande ku amul yëg ci koy dund waaye ku farlu ci ku faatu nit buy dund ni nga ko mayee yitte bu faatoon nu ko raw nga war a farloo ci moom ndax mënal dugg boppam dara
te kenn mënatu kenn mënut a xam ci lu mu nekk pour yàlla boromam mi ko bind day rafet jot ci moom rek. kon nit ki booy ànd ak moom muy man ba xëy tële da ngaa war a farlu ci moom sëñ Mbàkke loolu la raw ñu bari keroog bi yàlla defee dogal ba mu dogal ci ñaari mbokk yooyu muy bàyyi jib ak sëñ Mor ñu boole leen indi ñu tëdd ñu kii la jiba kii Mor dafa seere na ba mu takkee laxasaayam ba tey jii la koy doog a teg daal di summi mbubbam ñu solal ko summi mbaxanaam ñu solal leen yëkkati ay yéreem jox baay jib yëkkati yére ñu jox sëñ Mor moo leen taxawul boppam ñaanale leen boppam joxe ay seere yoo xam ne doy na sëkk ci diggante sëriñ ak taalibe ndax ku sañoon boo fi jógee ñu seereel leen rafet rawatina fekk nga loola nekkoon ci yow yomb na lool nit bàyyi koo fi nga waxal ko lu neex te fekk lu dëgg waaye nit koo xam ne ki ko xam képp ku mu mën di doon ci gone ak mag a ci yem li nga xamoon ci moom mooy liggéey ak jaamu yàlla bëgg mbokk lool nag ba day mel ni jarbaatam ñoo ko gënal ay doomam jarbaatu Serigne Mor boo gis dana la wax loo xam ne xamoo ko woon ci moom ngir lan ñoddi gum leen ñoddi woon tax leen ci boppam rakkam bi yëpp mu ñoddi leen sës ñoddi leen jàpp ne maay seen waajur du ma seen mag muy bàyyi Moodu Ñaay yal na ko yàlla xaare àjjana muy bàyyi ji faatu muy ba ci bàyyi Moodu ñi nga xam ne ab jarbaat la ba pare di rak di Mbay Juuf ñoom ñëpp ku lim doo matal kenn ku ne mu jël la def la ni boppam bàyyi bu njonge bi ma doonee mag laa xam ne moom sëñ Mor bokkuñu dee ak bàyyi ndax waxtu wu ne lu mu waroon a doxi te mënu koo doxi moo ko jëlee moom lay ab lu mu ne ko Mbàkke mu ne ko boo demee nangam ak nangam ak nangam lépp ndigal lu ma saa ñëw ci kër gi bàyyi Moodu mii lay woo mu ñëw mu ne ko boo demee ca jib wala boo demee ca nangam boo demee ca nangam bu doonee luy jaxasoo ci kër gi ñu war koo lijjanti bàyyi ji faatu lay wone anaa jib dafay nekkul mu daal di ñëw lijjanti ko mu jeex bàyyi Samba Tukulóor moo meloon ne ab soldaaru sëñ Mor moo daa ñëw gàddu yenam di wax te bu waxee kenn du ci teg baat kon kenn ku ne ci ñoom amoon nga lu mu la may ci boppam loo xam ne xam nga ne lii yaa ko yelloo yaa ko moom mu jox la ko waajuru kii muy Moodu Njaay ba muy joxee doomam bu ko neexoon du ko joxe waaye du ko jël joxe ko ngir li bëgg ay doomam xam ne moo jur Moodu mu yóbbu ko fa mu yóbbu doomam ba ci Baay Ablaye Njaay mi nga xam ne moo bokk moom benn baay sax moo ko jël yóbbu ci daal kon kooka bëggoon nay rakkam bëgg jarbaatam bëgg ay doomam du doomam yi mu jur déedéet moo leen koo xam ne yéen a bokk pas-pas nga am njàmbaar bëgg lu baax bañ lu bon am looy seexlu am looy jong sëriñ moo def na la doom te fii ci tund wi ba mu daj ku ci jariñu ci sëriñ Mbàkke Madina sëriñ moo waral ko tax ngir la tax mooy dafa amoon ci moom cër boo xam ne sëriñ bi dafa koo mayoon Touba dañ doon wax bu sëriñ Mor Masana ñëw dañ daan wax kii de bu ñëwee sëñ bi kenn mënatul jot ci moom bu xasee dugg te loo mën a wax sëñ Mbàkke bu sëñ Mor dikkee loolu moom pare na la ko sëñ Mor wax lay def mu ne waaye ji damaa nangu lu ko kenn nangul moo tax man teg ko fu ma tegul kenn nit day am fu la ki nga xam ne nangul na la lu la kenn nangulul da nga koy def ni nga deful kenn bañ lu yemul bëgg yal nañu ko yàlla fayal yal na ko yàlla jotali ci ñaan yi moom ak ñi nga xam ne ñoo bokkoon di liggéey ni ko sëriñ di waxee rek toujours yal na ko fi yàlla yàggal sàmm ko sàmm njabootam ci barkeb sëriñ Mbàkke Madina yal na yàgg jiite bis bi ñu yàgg topp ci ginnaawam mu am ci luy gën di rafet ak yokk ba lam ci bëgg moo ko xam suñ borom jotal ko ci lu kawe njort toujours day wax ne bis bi de damay ñaan ku ma sa ànd ak maam Abdou Ndiongue liggéey addiya yor ko Sëriñ Tuubaa ci bis bii nga bokk ku ma sa ànd ak maam Abdou Ndiongue liggéey addiya yor ko Cheikh Moustapha ci bis bii nga bokk waaye ku ma sa ànd ak Sëriñ Mor liggéey addiya yor ko sëñ Modou Moustapha bokk nga ci bis bi ku ànd ak sëñ Mor it liggéey addiya yor ko sëñ Mbàkke it yor ko sëñ Mbàkke ci bis bi nga bokk waaye ku ma sa ànd ak Baye Abdou Karim jëf addiya mu dem ci loxol sëriñ Mbàkke bokk nga ci ku ma sa ànd ak moom it liggéey addiya mu jëm ci sëriñ Jibril mii yal na ko yàlla yàggal lool ba mu sut ay maamam ak ay waajuram aw fan ci barke sëriñ Mbàkke Madina yàlla sàmm ko sàmm njabootam nee na ci bis bii nga bokk waaye ku ma sa ànd ak Baye Ablaye Ndiaye yal na ko yàlla xaare àjjana yokk ay leeram fa mu nekk liggéey addiya yëpp ko sëñ Jibril nee na boole na ci bis bii ba tey jii ñun ñii fi nekk di bokk di jëf ñoo ngi ci biir
nun ñii dund sax nan jàpp ne noo ngi ñaanal suñu bopp kon bis bi xatut ñëpp la ci boole ku ne daal sa wàll ngi ci loo def jàpp ne sa bopp nga koy defal kenn ku ne li nga def moo war a bis bi rafetee nii waaye bu ñëpp téye woon seen loxo mu mel na meloon bu njëkk naar mais daraan toog fële defu màggalam di màggalal bàyyi jib war na ko ku ne bu sa waajur bu nelawee am nga droit ñaanal ko soxna jaay ñii di magam nekk Daaru Salaam di rey gàttam di màggalal waajuram sañ na ko comme neex nga ma waajur ñaanal sa waajur man nii may dem ci ñoom Basiiru ba di def noonu man tamit di ko def keneen di ko def keneen di ko def ñu dem a dem ba mujj gi mu mel ni ñëpp yëgandoo ndax montre yi baax yëpp ñoo bokk heure kenn ku ne xam ne kat mbooloo buñ booloo mooy gën a rafet mooy gën a taaru mooy gën a matale ñu boole lépp muy benn naar bàyyi la mu yoroon te bu ko neexoon xëcc ko yóbbu fële ndax cër bi ci am dong la ci am noo ci bokk lépp Moodu Njaay ak Abdou Jonge bokk ndeen bàyyi Moodu Njaay moo jur ji faatu Abdou Jonge moo jur sëriñ Mor kon benn muy defit bu dikkee du toog di seetaan waaye day jóg dugg ci biir laaj ñëpp ñu jox ko mu ñëw joxewaat kon jërëjëf Njaay yal na yàlla barkeel leen barkeel njaboot bi ci barke Sëriñ Tuubaa yal na nga yàgg laaj ñu yàgg joxe ci barke Sëriñ Mbàkke Madina jërë ngeen jëf ñuy sant it maam Abdou mii nga xam ne wax dëgg yàlla moom it lu yëngatu mu jóg njabootam gaa ngi nii buñ fa teewee moom moo tax ndax bu leen noonu bu leen fa seen kenn du fi jaar kon buñ leen gisee ñun dañuy jàpp ne moom moo fi toog te li nekk ci moom it moo nekk ñëpp Abdou Karim a ngi nii day boole liggéey di jooy di yëkkati alal di joxe loolu nag bu mu doyul wax dëgg yàlla dara du doy nit ki amul loolu jëmmam nit ki bu mën naa joxe lu ne ba mu des dara jaam waaye kenn dam ma dara jaam ñëw yëkkati alalam jox la boo rek di jooy wax dëgg yàlla doy na sëkk doy na sëkk nit loolu rek la am bu la doyut nag nga xam ne yëloowu ko koo ko jox jëlu ko xamal ne yëloowu ko sa jëmm koo ko jox jëlu ko da ko yëloowul rek nga jox ko ki ko yelloon loolu yàgg na dañ naan sukk du tee yóbbu say wóor déedéet waaye maslaha bañ maasale la ak ñàkk fayda la dëgg la sukk lu tax du tee yóbbu say wóor waaye maslaha bañ maasale la ak ñàkk fayda la déedéet kon jërë ngeen jëf liñ doon wax la ñuy waxaat bu ñuy yëkkati nuyoo jàngkat yi suñ taali mii man ngeen bu ngeen jàngee ba noppi lu mu wax noo ko wax ndax liñ doon ci kër gi lan doon maamam ca Kewe moo daggal fii suñuy maam ñu dëkk fi ca Kewe moog Yacine Badja ñu koy wax Yacine Diouf ñoo bokk ndey bàyyi Yacine Diouf moo jur Abdou Ndiongue Abdou Ndiongue jur Serigne Mor Yacine Diouf moo jur Massamba Ndumbe jur Samba Tukulóor Yacine Diouf moo jur Modou Ndiaye moo jur Jifaatu ca Kewe moo jur Daouda Diouf moo jur Ndongo Diouf moo jur Daouda Diouf moo jur Tall ba nekkee ci cànd gi moo ñëw fii ñaan ne sama jarbaar yi nekk fee kat damaa bañ ñu xoncu leen daal di yëkkatiw nag bu mag joxe ñu jox nu suuf si ñu jóge fa ñëw dox si fii kon lu ñuy wax bu ko waxee loo ko wax lu mu leen sant mënu leen sant leen fi am rek la fi am ñu di ko borom kër gi mu gën noonu ñun kër gi ndax ba mu fii nekk noo ko feneen mu ñëw ba nuy dem fi leen ko bàyyi fi ñëwee fi leen ko fekkaat kon mën na fee xam lu mu xamul kon jërëjëf Diouf dama daan def fu ma ko fekk bu ñëw ci bis bi ma ne ko def nga lu ma naqar te du ma la baal fu ma la fekk wax na ko ba mu commencé ñëw ba tey fu ma ko fekk ni ko jërëjëf nit ki li nga am ci moom da koy jël pour ko bàyyee saa la doo koy bàyyi mu taxawaal ngay ñàkk déedéet li nga moom ci nit ki sañu maa wax lenn ndax lii ma koy wax xam ne mooy li am amul benn bis bu muy dem ci àdduna bu gën a ñor bii lokk ba nga ko xamee ba buñ taxawee mu din magal fii ne bu fi kenn nekkul moom bu dikkee woote nga yéen ko si li ngeen séq ak moom séqalu na ko ñun lim leen dem seen kër demu leen ko suñu kër ni ngeen ko xamewu leen ñu noonu kon bii jërëjëf yàlla na fi yàgg ñëw yàgg na fee fekk ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina yàlla na yàlla may doom ju la taxaw doom ju la suturaal doom ju la wormaal ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina doom lu mu baax te wormaalu la suturaalu la amul njariñ yàlla na yàlla may doom ju la suturaal doom ju la wormaal doom ju la taxaw ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina jërë ngeen jëf bu ñëw nga amee ñu ngi koy jéggalu Viva!
ngeen may ñu nag ñu sant suñu bopp ndax wala fi dañuy wax ne kuy xalam di ca jaayu yii nu jàkkaar lool ña nekk Amérique mën nañ koo gis ña nekk France it mën nañ koo gis te lépp Ablaye Ndiaye ñii ñu tuddee Baye Ablaye Ndiaye moo ko waral sëriñ moom ba muy yóbbu rakkam Baye Ablaye Ndiaye dafa yóbbu waajuru kii ñoom ñaar ñoo bokkoon daal Mourou Ndiaye mi ko jur ak Baye Ablaye Ndiaye ñoom ñaar ñoo bokkoon daal Baye laa Ablaye nekkoon jàmbaar lool sëriñ Faye nee na ma noo bokkoon daal moom allah gis ñaan bi ca kaba nee na ma pour ma saan taxani day jël aw sayam teg ci suuf wut ak buum lal fab aw sayam teg fab sama say teg boo de ñaari say yi takk toog ne ma yéegal ma yéeg ci ginnaaw mu jógee ñaari say yi bu ñëwee ba ci buntu kër bi mu wàcce say yi jox ma sama say di yen ma door ñu waax lu bi ci kër gi kooku bu la nee maa la man doo ko wet yal na ko yàlla xaare àjjana te yàlla sàmm ko sàmm njabootam Moustapha léegi damay war di joxe ngàll ndax ma nga jëm Kédougou waaye xolam yëpp ak xelam mi ngi fi yal na ko yàlla aara ba mu dikkaat ci jàmm ak salaam fekk fi njaboot bi ci jàmm li ñu ne kuy xalam bi ci jaayu nag lii suñu fi bopp noo ko moom te daaw ñii nga fi ñëwee woon toog fi ba bis bi jeex mu bokk ko ñun li man lépp mu def ko jóge fu sori kon tey jii bu dikkaay yi àggalewaat lam doon ji tàmbali woon daaw mu ñëwaat tey jii boole ci nag di yëkkati alalam di ci def di def ay annonce yoo xam ne wax dëgg yàlla amaana nun buñ doon def sax du mate noonu ndax lu nekk ka tey liggéey na nga koy xamee yow ma ci liggéeyu doo ko xamee noonu kon Ndiaye jërëjëf jërëjëf li nga ci bëgg yaa ko xam yàlla it xam na ko ñi ngi lay ñaanal yàlla suñu borom nga dajee ak sa bëgg-bëgg boobu yàlla na ci yàlla defal lu kawe sa njort yàlla siiw nit turu Touba siiwee site internet bi yàlla siiw ni turu Touba siiwee waaye it yàlla barkeel ni xasida yi barkee ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina ñu ngi lay sant bu baax Ndiaye di la gërëm di la masawu coono yi jërëjëf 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 yàlla nga ko yàgg a teewe yàgg koo jël yàgg koo jàllale ba ñëpp jot yi ndax lii mënuñu ko yàlla ko mënal ki la mënal li nga mënut nag ne ko jëlal yëpp wàññiwul dara kon Ndiaye jërëjëf mbir mi sa mbir xam nga ko jàpp nga ko def nga ci ba def lu mënut ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina ak sa turandoo ak sa waajur papa bu la neexee Moodu bu la neexee ñaan ci barkeem nit ku baax la yàlla xam ne nit kese la ku lewet la ku maandu la kenn du dégg ñu ne papa moo ma wax baat bu ñaaw kenn du ne moo fi def lu ñaaw lii wallaahi lancim yàlla rek moo tax may wax boo man yax ne fël yax ni boo ma saxit laa ilaaha illa llaah lu ngeen di man gis tural ko xeeb leen ko boo amee waajur bu baax man waajur da nga koy fonk bala ngaa fonk waajuru jàmm fonkal sa wos te ngeen suturaal ko lu ngeen man nitu kese la yal na ko yàlla yàggal ba ngeen làq ngërëmam yéen ñëpp barke Sëriñ Mbàkke Madina yal na fekk seen njariñ ba ngeen teral ko yàlla mën na ko sañ na ko yal na ko def yal na ko yàlla bàyyi yal na ko fi yàlla bàyyi yal na ko yàlla bàyyi lu bare bare ñuy wax sëñ Moodu koo ne ñu def nañ daan def ngir lan feeñal yéene rek dañuy feeñal seen yéene ci jotaay bii ngeen fi teew ndax bu ngeen yoroon oto sax di ngeen wuti gasoil wala essence def ko ca bu ngeen yoroon fas it da ngeen am lu ngeen ko jëndal kon kilifa yii ngeen àndal ñu ñëw bàyyi seen lépp ñëw toog fi ba waxtu wii nga xam ne presque mi ngi jot na bu doon lu ñuy fay yaakaar naa ne kenn par kenn la ñuy calculer kenn ku ne lii nu yëkkati buñ doon waxaale moom amaan dong waaye nag xam na li tax ngeen ñëw muy ak mbokk dëkkoo yégoo safoo aku faale ak jëmmi Serigne Touba ak kóllëre gi dox suñu diggante loolu rek Serigne fi bàyyi waaye kenn ku ne fii ne booy jóg am nga yitte jooy dox kon jërë ngeen jëf gis nañ jotaay bi gis nañ taxawaay bi yéen ji it gis nañ ko kon yi nee na def nañ ko nañ ko daan defee ñu ngi barkeeloo lii ci seen jëmm yii di leen ñaanal yàlla ci barkeeb xasida yi yàlla wéral seen baat ñu ne it bu leen di fàttee ñaanal ci xasida yi bu ngeen di jàng suñ borom yokk leen ba bu déwénee lu ñu def leen bu déwénee ñu def lu ko man xasida yi mën na lépp loo ko sëf attan na ko kon boog ñu ngi leen di ñaanal baax jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw sëñ bi dem nañ ca tool ya aw xiin jóg bu ànd ak ngelaw muy daw mu geesu gis sëñ Mbàkke Madina mu wëlbatikuwaat ne mënu ko fi waj ñëw ne ko Mbàkke war daal di koy boot ne na ko ba mu ko bootee xiin wa dem ngelaw la wuri yàlla ja taw ba si wat nga ne ca la ko sëñ Mbàkke Madina wane la tax
sëñ Mor Ndiaye laxasu ci àddina ak àllaaxira ci sëñ Mbàkke Madina lii sëñ Matar si la wax na ngeen jokkoon li mu ko toppee ba ne ku dee bu ko wooyee mu ne ku dee ma yot doom ju dee nangu ñaan fu waay toll na wax amiin amiin ya rabbi Amin.